yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bi abi anta wa ummi ya habibi ya rasulallah wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabiyul jalil bi ñuy wax Abu Darda nga xamante ne c'était le philosophe du umma nekkoon boroom xam-xam boo xamante ni xam-xamu spirituel daf ko bëri woon Abu Darda radiyallahu anhu moo ñu nettali xadis bi ñëw na ci muslim ci ñaari buntu mu ngi wax ci njëriñu mokkal fukki aaya yi jiitu ci suuratul kahfi mooy la caverne mooy surat 18 wala fukki aaya yi mujj ñaar yëpp ñëw na ci muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku mokkal fukki aaya yi jiitu ci saar boobu wala fukki aaya yi mujj ci saar boobu yàlla dana la musal ci fitnaay masiixi dajjal te masiixi dajjal yonent bi wax na ci beneen xadis mu ne bàyyilu ma sama xeet fitna bu gën a rëy fitnaay masiixu dajjal koo xamante ne dafay wax ku dee na dekki mu dekki day wax asamaan si tawal mu taw day wax suuf si ballal mu ball koo xam ne daf lay wax ne maay yàlla dafay dekkil ku dee sax ne ku deeki man la kan kooku ne ko yaay yàlla xam nga fitna gënut a rëy loolu waaye yonent bi nee na képp ku bëgg a mucc ci loolu na fexe mokkal wala di jàng saar yooyu noonu mooy fukki aaya yi jiitu ci suuratul kahfi ak fukki aaya yi mujj bu la yàlla mën loowee nag nga mën a jàng saar bi yëpp mokkal saar bi yëpp lillahi alhamdu bokk na tamit ci sunna bés bu mel ni tey di bésu aljuma nga jàng suuratul kahfi ba mu jeex boo ko mënul si tam nga jàng fukki aaya yi jiitu yonent bi sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah nee na képp ku koy def yàlla dana la wattu ci bépp fitna ba aljuma bi ñëw ngal la jàng ko mën ko na la jaral nga fay 20 000 5 000 50 000 qu'importe fayal nit koo xamante ne da nga koy indi sa kër bu yeboo wala mu jàngal la ko en ligne yow daal góorgóorlu rek ba mokkal ko boo ko mokkalee tamit góorgóorlu ba say doom mokkal ko xëy la aljuma bu ñuy fàttee di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko gën a multiplier julli ci moom ndax tey jour le spécial boo xam ne moom habibi rasulullah moom moo wax ne bis boo ma nuyoo wala nga julli ci man bésu aljuma wala guddi aljuma malaaka dafay ñëw ba ci man ne la diw ne ma diw jaar ci sa tur yow mi julli yaa xam Kumba nga tudd yaa xam Ayda yaa xam Ablaye yaa xam Mamadou mu jaar ci sa tur jaar ci sa turu waajur ne moo ngi lay nuyu yow yenent bi ne yàlla delloo ma sama ruux ma wax ko wa aleykum salaam wala man tamit ma julli ci moom loolu honneur la boo xamante ne xamoo ndax di nga ko amaat xamoo tamit ñaata yoon nga koy amaat profiter boo bëggee jàng en ligne mën lire alquran mën a liiral sa bopp téere yàlla bi wala jàng pour xam sa diine yëpp mën nga ñoo contacter ci numéro bii par WhatsApp dinañ la jox suñuy information ci naka lañ koy dérouler ay cours yu efficace lay doon ay professeur tamit yu pédagogue képp koo xamante ne aussi da nga yor xale bëgg jàng yor nañ fi daara internat ak externat yëpp day jël góor day jël jigéen de 5 ans képp ku mu intéressé mën nga ñoo contacter ba tey ci numéro boobu noonu par WhatsApp yàlla ñu yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah